Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi. suba su ne 8h30 jotee altine ba àjjuma. Teuss di xew-xewu jamono ci biir quartier yi. Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeurs. Teuss ak Ahmed Aïdara. Asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. doo bàyyi sa bàyyi Lamine Gueye. waaleykum salaam wa rahmatullah. enfin Lamine Gueye kan kanale matinal président Lamine ci loo ne. sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax. keroog maa gis muy toj grande. grande ci sport bi la. li mu xam ci politique li mu xam ci politique est-ce que xam na ko ci sport. Lamine Gueye mii di ab conseil municipal. bokk ci mouvement Pikine ci laa bokk. kii di conseil municipal. Pikine ci laa bokk de membre fondateur dañ maa def. waaw matinal ko Thierno Ndomba moo ma dàq. incha allah. gars yi dañuy fàtte daan naa animé sax oxygène daan naa fa animé émission politique. moo tax jël nga sa wàll ci ji laa bokk ji de. waaw te laa dàq nga dem ci ji sa géej yooyu laa bokk. ba pare ëpp ñu làmmiñ fuuf. léegi def naa dépassé nañ sax. ci la laa dindi. non ci la ma koy fi la ma fekk. ci ba laa dindi rek. doon na la waaj a topp sax ci yoon. nga ne ko acca maa ngi lay xaar. waaw man ko boo ñëwee di ñu fa fekk ci buntu ba. Thierno Ndomba waaw dafa naroon yóbbu tribunal. waaw man ko ñu ngi lay xaar ci buntu ba. parce que daf ma njëkk créé Pikine ci laa bokk. Géejawaay laa bokk bi ñëw ëpp ko bës. dindi ci ji. mais ci ma dindi ci ka. suñu yoon nekkul ci ci. Lamine Gueye bu toogee fii tës bi xoolal wuyu ma. mais yow si ma gën koo tarlay. c'est xam nga yow da nga waroon def géejawaay ci laa bokk. déedéet comme ça. ñeneen ñi def. kon mu topp ñu. Ngeexoox ci laa bokk. Parcelles ci laa bokk. waaw boobaa day nekk mais ñun kay Parcelles laa bokk am na. non création Casamance laa bokk am na. loolu garaawul daf may topp. mais yow ci rek nga dindi ci. non te laa bokk bi moo dem. non laa bokk daa dem. ci moom baal nañu leen ko. jël leen seen ci. nañ bàyyi noonu rek. bi ci min ci illaa ci an ci. bàyyil foofu. xafu jaarin. Momadou Fata Diop alaaji toll ci fukki at ak ñeent dafa réer. képp koo xam ne gis na ko nag na woo Awa Sylla wala Ousmane Diop ci 78 535 40 18 wala 77 535 69 05. kii moom mi ngi tudd Ibrahima Fall 25 ans dëkk Médina rue 13 angle 18 ak fan Golf Nord dafa réer waaw. ci jamonoy tabaski bi ku am 25 ans en tout cas ku gis daal na nga woote ci 77 534 37 13 am tamit dafa am nag feebaru xel Modou Ndour taximan nee na dafa for benn saag la wala benn lan la bu def ay mbassin ci benn taxi waaw en tout cas daal ku bëgg a woo nag moom taximan na nga woote ci 78 358 11 04 kii moom mi ngi tudd Ramata Diouf la wala Ramata Diouf moom dafa for benn dafa lancé IPS Sali Collé waaw kooku dee nag mi ngi koy dégg daal na woote ci 77 641 22 19 président Lamine. maa ngi lay ziar de. maa ngi lay ziar waaw ci mu communiqué bëri nañ tey di. kii moom bonjour monsieur Ahmed Aïdara on a volé ma pochette. ah bon loolu nga bind yow. ba amul xaalis ci benn tata la képp koo xam ne gis na ko daal. na woo Khady Gueye ci 77 543 63 14 dee leen gàttal communiqué ni Chimère Diop waaye Gora Ndiaye 18 ans xel mi nag dafa xaw a sutante daa réer boobu ba léegi koo gis na nga woo Moussa Ndiaye di chef de quartier Mbao ci 77 642 18 59 xam nga yow. wala nga indi ko ci Chimère. wala nga indi ko ci Chimère. Babacar Baro Cissé mii. waaw moom alaaji kii am pochette am. la fàtte. benn caabi appartement moo ci nekk. ay factures yu ñu fayul. xaalis ak salaire am ak bulletin mu salaire am ci benn taxi samedi ci ngoon. mbaa du salaire war waaw salaire am. 20 heures la jël taxi bi mi ngi koy jëlee Brioche Dorée Kër Massar pour mu déposer ko fi mu dëkk nekk ci Castor ku ko gis lay rasul nga woo ko 77 596 32 31. ok kii moom
Binta Waro moom grande sœuram moo lan réer Khadijatou Waar Binta Waar koo gis daal na nga woote ci 77 071 64 28 dee leen gàttal communiqué dee leen ko gàttal vie moom nee na dafa fàtte ci benn taxi nag xaalisam bu xaw a takku koo gis daal na nga ko yóbbu moom fan la diggante avenue Lamine Gueye ak intendance waaw koo gis na nga woote ci 77 846 18 67 kii moom benn léegi. Papa Mohamed Diol mi 2 ans la am. te mbokkam dañoo njort na dañu ko jël seen buntu kër depuis le 23 juillet ba tey. donc ku am benn information ci Mohamed Diol bi mu woote ci 77 779 19 79 xale bu am 2 ans la. xale bu am 2 ans moom communautaire dëgg. waaw yéen moom yéenay communautaire quoi. Sophie Barbados. waaw kay depuis Paris maa ngi lay nuyu. président Lamine. waaw sant na Barbados. noonu la sant. waaw Lamine Gueye santam dafa neex trop. Lamine Gueye ñoo ngi lay jaale président ASC Cosaan. di nag le grand Samba Sarr. Samba Amadou Sarr. waaw ñun ndekete ji jamono Pikine joo xam ne ñu ngi mayee suñ doom ji. Alaaji. maak Lamine Gueye mii ndekete instant bañ fa nekkee. boobu coow yaa ngay commencé ndax. Lamine Gueye ba mu nekkee ca takk ga sax ndekete grand bi woote na ci téléphone am. ndekete yoo boobu ay minute wala ay waxtu moom moo ko dese. waaw suñu sëy boobu tam ñu fa takk it yàlla na bokk ci sëy yi barkeel. amiin yaa rabbal aalamiin. yaay Seydou Wuyul salaam. ñaan nag sëñ bi Mbodj. amiin waaw koy waaye di ko ñaanal yàlla Moustapha ak suñu doom ji. bébé fa waaye léegi de xanaa dootul bébé. déedéet léegi dootul bébé. bébé fan. léegi kay. macha allah de. wax dëgg yàlla man avant may tëdd samedi. waaw jëkkër ji jël na ko kontaan loolu ci moom. loolu dafa am solo alaaj nañ ko wax ci kaw. alhamdulilah am solo. wallaahi waaw. maa ko may. moom moo ko may. ci la neex ba xëy xëy. alaaji moom mii de gërëm naa ko. yow moom bëgg ma la woon déranger keroog. moo ñëw de. waaye fu mu teew. lépp jox ko. macha allah sëtu rasul moom moo may. wallaahi. sëtu sëñ Touba moo ñaan. waaw. macha allah surtout sëñ Fallou. waaw Amadou Moustapha. waaw Mbacke ñun fii lañ dëkk Almadi. Ndeysaan Mbacke Balla. ñoo ma ñaan surtout yonent may leen maa leen may. imaam ba xutba. wallaahi ndeysaan. gone nga guddi ga ba mu demee it borom këram. macha allah joxe jege naay. waaw joxe na 150 000 ak seen or. kenn daaw. tuuti na ci. mais alaaji yooyu dañ ko war a siiwal xale yi nañu téye seen lépp pour seen jëkkër dafa am solo yooyu dañ ko war a wax ci rajo yi dafa am xale yi nañuy téye seen bopp pour seen jëkkër dafa am solo wallahi dafa am solo président parce que loolu dara mënu koo fay c'est une confiance à vie sa jëkkër ñëw fekk la ni mu la war a fekkee mënatul douter ci yow déedéet waaw mais bu la fekkee neneen nag boo guddee sax xelam day ñaaw wala na ko xale yi xam c'est très important walaay wax nga dëgg moom la màggatu law bay di taasu bu ci yàq sa tuq su ngalam di nga riiti muta la ko àbb ngalan mu bañ ko la koy jox nga yàq ci alaaji man alaaji jaa oustaz bi lépp la jamono la di da ngay dégg taasukat bu ko taas fan yii de da ngay dégg xalal awukat ba mu ni ko loo gëj a dégg mu ne ndaw loo gëj a dégg ndaw loo gëj a dégg waxtu laa ngi nii wax kañ ko may rek am liggéey te kañ ko may du wax waaw moom jaaxal de sedd ni xar sama doom ji dana ko rey rek alaaji ñu jaale président Lamine Gueye waaw suñu grand frère boobu nga xam ne moom mooy Samba Sarr wallahi ndeysaan Samba Amadou Sarr nga xam ne nag moom mooy président cosaan ku ko xamee nit ñëpp xamee woon ko ci dëgg xamee woon ko tamit ci bañ waaw parce que coow li nag bañ a indi lii tey waaw ñu naan dans la vie nag il faut qu'il y ait des gens qui savent dire non waaw am na ñoo xam ni ñoom moom ba ilaa yow mi di duñ ne non yàlla moo leen bindee noonu nag nekkul seen yambar newoon suñ dara waaw te dafa am ay nit ñoo xam ne bu ñu yoree ay milliards yàlla deful seen jëne danañu jiite mais y a des gens qui sont nés leaders waaw ñooñu loolu yàlla moom moo koy def constant dégg bu ko defee nag li xew Pikine moom am na fa waaw war na yee nag Lamine Gueye ñi nga xam ni ñoom lañ dénk tey wàllum football bi organisation wu footballu Sénégal keroog Lamine Gueye nekkoo fi ma wax alaaji mi ak sama doom ji ma ne leen ku xam
ni ñuy organiser mouvement associatif moo xam nawetaan moo xam liggéey ni ñu leen di installer. élection jarul ñu fay dem. délégué yi ñu war a voter. Augustin day gagné. am na 4e mandat. waaye su xoolee askan wi l'opinion bu doon ñooy wote. Augustin du am ñetti carte. te football bi askan wi ko moom. non na sukkandiku rek ci réew mi jarul dara bu mu dem ci réseaux sociaux yi bu mu dem fenn na toog rek moom tiim seetu xool. vraiment. xam na nit ñi ne ko bàyyil nga dem toog. ña ngay jiite ñoom la bàyyi. ñu gisaat ci geneenu jëf joo xam ni daf caa feeñaat. muy sorti wu Sayer. ma génne ca consensus bi. waaye it wax yi Mbaye Diouf Dia di wax gis nga man ñi may tudd nii yëpp dama leen a xam. ñoom ñëpp dama cee toog ak ñoom ñoom ñëpp damay wax ak ñoom téléphone parce que man ci mouvement bi laa bokk. man suma ASC délégué ci AG wu GFC ba man ma dem ca. AG bii ñuy waaj nii buñ may délégué ma cay dem. ma ca demee am ca poste ma ca amee poste dem ca fédération ci ñoom laa bokk je suis du mouvement associatif. waaw li may wax dama koo xam. di toog ak ñoom koy toogal ngeen di waxtaan mun ngeen wax ni kon ñoom ñëpp samay xarit lañ. waaye heure wax dëgg bu jotee nañ ko wax. defuñu résultat. Sayer xam naa ko. Mbaye Diouf xam naa ko. Ablaye Sow moom waxaale wu may mbiram. barki démb rek laa mujjee jokkoo ak moom mais Cheikh Tidiane Seck moom waxaale wu ma ay kooku laa ci gën a miin mais defuñu résultat liñ naan on change pas une équipe qui gagne. gagné wuñu. Sénégal soxlaatuñu dem coupe du monde nekkatul info. vraiment. finale Sénégal dem finale coupe d'Afrique du info. Lamine xam nga mooy suñu info fi mu ne nii. passé kabu quart de finale coupe du monde. ak gagné coupe d'Afrique. ak gagné Ligue des champions. bu dee monde bi teel na ci ñun. Ligue des champions africaine lu mu fort gis nañ fi Jeanne d'Arc bu Mamadou Seck. kon ñun li ñu desee fi mu nekk nii mooy gagné coupe. coupe d'Afrique mooy gagné coupe. coupe du monde yegg demi-finale wala yóbbu équipe bi mu nekk première équipe africaine. bu passé kabu quart de finale. bu dul première équipe ci ay kii. mënuñu fee nekk naan nous le Sénégal trône sur l'Afrique pendant 5 ans. mais trône boo xam ne yow. amoo ko ka jël 4e xaw ma ndaare moo la gagné finale. mais jël pays Afrique te mënoo gagné coupe. ban sens la am. vraiment. amul benn sens. benn sens. ñun nañ jël alaaji. 37e mondial. jël 18e Afrique gagné coupe d'Afrique. moo ñu gën a waaw dañu xiif ko. su ñëwee ci côté infrastructure. foofu bu ko laal. foofu yées. foofu moom bu ko laal. su ñëwee ci wàllum gestion. coupe du monde bu lay passé nee nañu 7 milliards. gars yi jóge fa ñëw def bilan. gars yi di leen laaj ana 3 milliards yi ana 4 milliards yi. mais Mbaye Diouf Jam yi di wax tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon demander ay comptes à l'équipe de Senghor. moom il fut chargé de la petite catégorie. dañ doon waxtaan muy wax carrément ne man am na condition yoo xam ne man moom laay liggéeyee maara day taal. léegi nag heure wax nag jot na. ñun sax heureusement tooguñ ba nit dee ñuy doog a wax. wax nañu waxati te ñun ay xarit donc dañu chaque jour ñu wax. ba ñenn yaakaar nit ñi dañoo contré Augustin dañ koo xam. man defoo ma ko. Augustin man ñi ma miin ci football bi sax moom bokk ci. verseeru ren. Sénégal Ghana. ba ñu yombee Modou Lo ak Bombardier ca France. laa mës a dajeeg moom ci biir verseer ñu joxante loxo ca France. sinon joueur yi ma jëndoon ci nawetaan yi. ma ko ci woo. naan ko suñ final bi tel dal mu ne ma joueurs yi duñ football. dugg naa hivernal. ma ne ko say joueur boog yaa ngi ko. mu téye kaati góol ba ñëw góolu ma gagné. waaye xanaa ñii maa leen xam. wala la mi. waaw. ànduñoo ak Madi gis nga ñi ma fi tudd yëpp dégg nga ma tudd Madi. barke alxuraanul karim laa la wax musuma teg bët Madi Touré. man mi sax miinu ma ko. man musuma ko gis. man mi ci espace bi sax musuma ko gis. gis nga man li may të. ak li may xam nit ñi yëpp naan maa yor agenda yi baax yi. numéro yu baax yi. Madi musuma ko nuyu. loxoog loxo musuma ko teg bët. wallaahi. teg bët nii teg bët musuma ko def teg bët. Madi Touré mii ñuy wax nii naan ay génération foot mais daa def résultat moom Babacar Ndiaye AS Pikine ñooy neexal stade yi nañu wax ci dëgg. keroog ba ma demee seetaan Tëngéej FC ak AS Pikine damaa ñibbi suñu kër. kontaan xam ne seetaan nga championnat. ma ne non tey championnat
la may gis ci tubaab ya laa dund tey stade Alassane Djigo. bu ñëwaatee fii dañ ko débat. dañ ko débat mu raw nawetaan. waaye nan ngay amee club yu mel noonu di leen sàggane. les clubs classiques yi fi nekk naan. te club yooyu doguma la club yooyu incarné par de jeunes présidents. ay présidents jeunes. parce que boo xoolee Babacar Ndiaye il est jeune. waaw. président Mamadou Gueye. waaw il est jeune. boo xoolee il y a une nouvelle génération. de dirigeants yoo xam ne aussi. yi commencé def seen preuve mais ñooñu aussi il faut leur faire la place. waaye ma ni. parce que gis nga mbir buy dox daway jiite mag di gunge. mag di gunge mbir buy dox surtout ngay essayer dara baaxul da ngay am intelligence su xaw a dugal ñenn ñi nga xam ne ci fi ñu ne ñu ngi fay def ay résultats. loolu daf ci am solo. dëgg la loolu nag da lay permettre foo def 2 ñetti mandat wax dëgg yàlla. li nga mënoon def nga ko nga dem. léegi nag. Amet man balaa maa xuus sax. man tey li ma yee fajar gii ma ñëw toog fii mooy sama waaja Samba Amadou Sarr mi nga xam ne li ma gën a indi mooy dans ces derniers instants de sa vie il a rendu service à notre groupe. parce que ku seetaan vendredi 20h bu Sen TV xam ngeen ne biir Dominique lañ defee TVU bi ak Alassane Balde. moom laa njëkk a woo jotuma ko ma jot jabaram mais bañ demee Pikine ba ma fayee timis en face boo rombee Dominique en face clando yi foofu ñuy nekk am na benn jàkk bu ndaw fa laa fayee timis parce que heure yooyu lañ fa yéeg dama taxaw rek Samba génn ci biir Dominique ma ne ko waa mais Samba ngi nii daal di jéggi tali bi ne ko Samba tiital nga ma waay parce que maa ngi lay woo sa jabar naan ma da nga xaw a jagadi mu ne ma waay man xoola dañoo nangu samay téléphone pour ma tëdd récupérer parce que téléphone yi ni ñu may woowee xam nga rek affaire yi. parce que c'était un homme communautaire. qui rendait service. social. fa amoon njëriñ ci askan wi. moo tax mënul am 1 minute pour lui pour sa famille. il est sollicité de partout. moom moo doon président comité de santé pour Dominique. ok donc presque temps yëpp fa la koy passé. après ma expliqué ko li ñu bëgg mu ne ma loolu médecin bi rek ci mën dara laajte ñu ne ko médecin bi mi ngi waaj a dem. Samba jël ma ak ñoom Alsaan ba tey ñu dem médecin bi ñu ngi ko fekk ci biir oto muy waaj a ñibbi Samba ne ko non médecin munoo dem kii kilifa la fii Pikine noonu la ko présenté de man lay présenté. médecin bi ne ko kii kilifa la. icône la fii Pikine. maag moom ñoo bokk conseil municipal Pikine Ouest. mais dafa bokk Sen TV tey moo indi groupe am pour ñu wax ci affaire Covid bi. docteur bi ne bu dee loolu la moom mënatuma dem. wàcc oto bi tëj ko dem solaat blouse am docteur Faye maa ngi koy nuyu de passage. di ko masawu aussi. parce que xam naa li mu seqoon ak Samba. def TVU bi. ba ñuy def TVU bi c'est après Samba dem gisaatuma Samba man. mais Samba à 30 minutes de sa mort il m'a appelé boobu maag Ahmed Aïdara ñu ngi maye jabar. sama téléphone ma def ko vibreur. bi ñu mayee yow ba nga dem dama taxaw rek taay moom tamit maa ngi koy masaw moom moo ma woo wax ma ko donc presque Samba dafa dog rek taayoo ma. parce que la veille vendredi man moom ak taay ñoo taxaw. te xam nañu ni tamit li ngeen seq. ma tudd yàlla gars yi ne ma lan la sama tànk mel ni dafa dam. am na benn banc bu nekkoon foofu ma toog fa. gars yi ne ma lan la man leen non liñ ma wax nii kay saway Samba bi ma nee Samba gars yëpp ne Samba man leen Samba Sarr. man leen noo xaaral ma woowaat taay ne ko taay yow li ngay wax yaa ngi koy taay ne ma Lamine loolu la rek craqué moom it. après nag ma xam ne ma tudd yàlla xam ne affaire bi am na. parce que tamit yàlla mooy suñu borom ñun ñëpp xëy na foofu la ñuy jaar. mais j'ai été choqué quand j'ai vu les images. loolu moo ma metti nag. mais ce qu'il faut. parce que boobu xaw ma woon lu xew. pour man dafa génn àdduna. image yi moo ruslu. mais quand j'ai vu mooy yablu xam nga yablu. à quelques minutes de sa mort. ni ñu ko malmené une icône comme Samba Sarr. avec tout ce qu'il a fait dans le sport. ak lépp loo xam ne day laal santé laal social. c'était Samba Sarr c'était pas seulement le sport. Samba Sarr moo doon président district bu Pikine district mooy structure bi nga xam ne mooy ëmb tous les clubs qui sont là-bas muy AS Pikine club de Ligue 1 bu amee club de Ligue 2 wala national moom moo ko jiite ba assemblée générale bu mujj bi nga xam ne c'est teinté d'irrégularité je le dis et je l'assume. te ñi xam nañ ne c'est teinté d'irrégularité parce que biñ ñëwee di voter
l'AS Pikine qui est un club de Ligue 1 a droit à 3 voix. ñu ne ko benn voix ngay am. celui qui nous représentait Famara Soli nga xam ne xam-xamam ci texte kenn du ko naatable. ne waa ji bindal ne yow yaa ne une voix la. il a fait un recours. commission ñoom Seydou Gueye bii tey di piloter assemblée générale bi a cassé l'assemblée générale du district de Pikine reprogrammé ko une autre fois mais à la surprise générale la veille bi ñu waree dem AG bi lañ génn benn note ne non recours bi kasewaat nañ ko bee moo baax. alors que ki gagné benn voix la rawee Samba Sarr et l'AS Pikine était avec Samba Sarr donc si les 3 voix de l'AS Pikine buñ ko comptabiliser woon tey Samba Sarr mooy nekk président district bu Pikine. donc même cet AG là cet AG de la fédération est teinté d'irrégularité je le dis et je l'assume man maa ko wax. kon Samba dañ ko yàgg a xeex. loolu nag moo continuer. mu ne day dugg ñu ne ko dugg. léegi dem na ci këru dëgg. dañ ko yàgg a xeex. loolu la mu ne day dugg ñu ne ko dugg. waaw loolu la ñëpp gis nañu ko. c'est ça qui a continué. non man ñi ko dugg ñi def pexe. parce que il faut ñu xam ne Samba Sarr. mais ñu bàyyi woon ci buntu ba. président ay xale yu ndaw. ñu ni ko doo dugg. loolu laa ma métti. waaw loolu la. ay dëkkandoom nga naan. mais te moom dafa war a dugg foofu xam nga lu tax mu war fa dugg. fan lañ dëkk. mais xam nga lu tax mu war fa dugg. parce que Samba Sarr mooy président cosaan. Augustin Senghor ñan la doon seet si. mais président de club yi la di. Samba Sarr il est président de club. donc il a sa place là-bas. ñu ni ko doo dugg. même s'il n'est pas avec Augustin xaw ma sax ndax Augustin la àndal wala àndul ak moom ma nga ca këru dëgg man maa ngi fii waxtaanuñ ci. ba ma xam position. mais même bu àndul ak moom. il a le droit d'être dans la salle. ah ouais. Augustin rencontre les clubs de Pikine. parce que moom ay voix lay wut. il a le droit nekk fa il a le droit wax fa xalaatam. pourquoi ñu empêcher ko mu dugg. c'est teguñu ko fenn. loolu fenn. te Samba Sarr ku ko xam ne maak moom a yem. on ne se laisse pas faire. du ay genre nit yooyu. Samba Sarr mënul représenter li mu représenter Pikine bëgg a dugg complexe culturel. Léopold Sédar Senghor. nekk ci commune bu Pikine Ouest mu nekk conseiller municipal nekk membre du bureau ñu empêcher ko pour mu dugg ci benn édifice public. c'est inadmissible. c'est inadmissible ku ko xam ne il ne se laisse pas faire. déedéet du genre nit yooyu. boo ko defee da koy jaayanteeg yow parce que moom Pikine la dëkk cosaan la dëkk xam naa ne du ragal. mënut a nekk ragal sax. te tamit liñ ko empêché noonu man xam naa degré de metti bi mu ko mën a yóbbu. ndax li mu defal sport Pikine ak li mu def ci Pikine. c'est inadmissible moi quand j'ai man mun naa ne samedi ba léegi nelawuma parce que l'affaire là me fait très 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 mal par devoir pour sa mémoire moo tax ma yeewu tey pour ñëw toog fii. Samba Sarr nit ku baax la. Samba Sarr nit ku social la. Samba Sarr ku amoon njëriñ Pikine la. wallahi icône Pikine moo dem. te loolu boo duggee Pikine nga xam ne. ku mag dem na. nee na moo sauvé terrain cosaan. billahi moom la. nee na moo il était xoolal est-ce jàpp nañ ko ci sax. Samba Sarr toujours il est au service de la communauté. il est altruiste du def yëfu boppam. toujours ci service nit ñi la nekk. kooku lañ jël kooku moo dem. waa Pikine yëpp la metti nag. par ma voix. wallahi daf ñoo metti parce que tamit ku mag dem na ci ñun. ñun xam nañ loolu Samba Sarr. nit ku baax la woon. yal na ko yàlla yërëm xare ko ci àjjanay firdaws man de vraiment Ahmed. waaw loolu moo tax tey ma ne damay ñëw defal ko témoignage boobu parce que yonent moo ne bu nit génnee àdduna ngeen xam ci moom ci lu baax wax leen ko. mais Samba Sarr de man xaw ma safaanam xamoon naa ne ku bëgg nit ñi la. Samba Sarr boo koy attaqué sax day rey c'était un intellectuel même bu ngeen bokkul position il savait écouter. voilà moo ngi nii xoolal. waaw yónnee nañ ma convocation. mais effectivement. il a été convoqué c'est le président de cosaan. parce que Ahmed il faut nga xam ne cosaan ASC la mais cosaan aussi dafa bokk ci football bi. léegi dans tout ça ana xale yi ko doon patam patame ana ñu président tey xale yi leen téewoon ci buntu bi. xale yi ko doon téye di ko patam patame ana ñu. kenn ki leen daal arrêté. kenn ki daal ñooñu tey dañ leen war a arrêté. loolu laay wax ana ñu. daanoo kenn waaw am na ku ma ne kenn ki dafa am na ku ma ci revue de presse de xaw ma nan gay xaw ma nan. dañu leen war a arrêté ñooñu. xaw ma boo yooyu. pour ñu xam kan moo nekk ci seen ginnaaw. parce que wóor na ma ne ñàkkul ci dirigeant yi footballu Pikine. waaw koo xam ni
moo manigancé loolu. waaw bu mu ñu yàqal suñu gan gi. léegi ñooñu noonu. foog ñu xam seen i tur ñu dénoncé leen. non xam nga sax foog ñu dénoncé leen. fi mu toll nii famille itam kii Augustin Senghor na bàyyi suñu football bi. Augustin moomul Sénégal. moomul football bi moomul fédération. te Ahmed yàlla ci def ñetti mandat. est-ce que xam nga ne Augustin avant muy génn les gosses étaient déjà au complexe. yàlla moo ci def sutura. yàlla moo ci def sutura mais presque Augustin dafa génn rek booy yi ñëw def li ñuy def. imagine toi bu ko booy gisoon. na bàyyi suñu football. mais xale yooyu aussi mënuñu ay xale yu ndaw fekk magum jëm nekk kilifa ci dëkk nga patam patam ba mu piqué crise déglul Mantoulaye boo yooyu dañ leen di wax ne leen diw ak xoolal déglu ma fii. non si dañ ko ne bu mu dugg dañ ko identifié ne ko bu mu dugg. ñun ñii ñëpp Lamine Gueye ñun ñii ñëpp laa lay wax nii. ca tund wala ñu dëkk xam nañu affaire yi nan lay demee. muy rencontre sportive yi muy politique muy yeneen ak yeneen ñoom ñoo ci bokk yam muy soirée lu ne. da ngay ñëw ñu ne xoolal diw ak diw bu ñëwee buñ dugg wala bu ñëwee na ànd ak ñaari nit. ñeneen ñi des ñëpp buñ fi dugg buñ fi dugg léegi buñ fi dugg ils ont reçu des ordres. te ordres yi jógewul fenn ci ludul ci yenn ci ay dirigeants. yu nekk biir Pikine ci boobu nañu waxante dëgg. ñooñu dong la ñoom la. mais loolu la ñi nga xam ne ñoo ànd ak Augustin ñooy jàpp ne kii bu fi duggee day xajamal suñu gan gi. waa ji dina fi dégg lu mu foorul dégg ñu joxe ordre ne booy buñ fi dugg loolu la. booy yooyu ay kii rek lañ ay sikkin lañ rek yoo xam ne dañ leen këf ñu yóbbaale. mais xam nga loolu. mais faaw ñu jàpp leen pour mën a xam ñu ne seen. xam nga loolu sax xam nga loolu famille bi moom ñoom ñun xëy na xam nañ Samba mais ñoom la nekk seen i jëkkër. ñu ngi masawu soxna yi ñoom la nekk seen i papa parce que gis nañ sa fille wax avec responsabilité. boo ko dégloo nga xam ne kii doomu Samba Sarr la. te ñoom am na nu ñu jëlee dossier bi yooyu nag. je pense que aussi tey Pikine yëpp taxaw nañu pour que. ñu élucider aussi la mort de Samba Sarr pour sa mémoire. ma ciy profité sax di wax waa Pikine yëpp ne tey jii lañ koy denc bu 17h jotee. incha allah parce que dafa am sëram mu contacté démb dafa ne ñoom du ñu nangu denc ko te defuñu autopsie bi. non autopsie bi déjà def nañ ko. autopsie bi déjà def nañ ko parce que depuis je sais que jour samedi lañ ko yóbbu pour def autopsie bi parce que autopsie bi mënut a ñàkk. monsieur le maire Pape Malick Anne nee na mi ngi confirmer li nga wax ci Samba Sarr waaw Pape Malick Anne monsieur le maire maa ngi koy nuyu de passage maa ngi moom ñoo bokkoon conseil municipal bi Samba Sarr defoon listam aussi nekk ku engagé. jibi mi nekk foofu ci complexe bi naqaru na mbir mi. jibi Sall Pikine yëpp a xam Samba Sarr déggoo li ma la Samba Sarr il était au service de la population. Cheikh doomu Labat Sall nee na cousin am la. cousin am la Samba Sarr est-ce que dencul doomu Labat Samba Sarr surtout jarbaatu Labat la. Jarbaatu Lobat la Samba Sarr Pikine a perdu un grand fils un grand fils. billahi Lamine Gueye. moom sax renouveler sa mandat alaaji. c'est que jar na nga war a dox ci ay kaw yi kadaar. vraiment waxuma la sax football. vraiment wala basket. mais vraiment jaru ko quoi. jaru ko. émission lañ xamul. xamuñu ko. kon ñu xam nangu loxo. non xamuñu ko chaque jour moo wax leen ko. lii nii bu doon Europe la xoolal. wallaahi fitu taxawal di wax. osé leen dire la vérité. bu doon Europe la tey. Augustin Senghor dafa war a bàyyi président fédération bi ak ministre des sports. ñoom ñëpp tey jii ils vont quitter. non dama ne ñoom ñëpp ay démissionné. wallaahi bu ñu xamoon ne buñ fa ñëwee Samba Sarr génn àdduna barki Serigne Touba duñ fa dugg. parce que nag ñoom ñoo dëkkee foofu entrée Pikine ñoom Samba Sarr mooy cosaan foofu lañ dëkk. booy dugg Pikine ñoom ngay njëkk a romb. facile dafa yomb de. ba noppi bu ko ay quoi. complexe Samba Sarr quand même yow complexe Pikine xanaa ki dëkkul Pikine sax mënoo koo ay. parce que foofu ndaje waayu ndaw yi nga xam ne. waaw mais yow sa waay. conseiller municipal. sa waay édifice bu nekk ci biir commune bi. waaw mu nekk conseiller municipal Samba Sarr nekk conseiller municipal. nekk ci bureau municipal. nga joxe ay non mais quand même ay booy ay xale yu ndaw. këll non. këll magum jëm. loolu moo ma métti man vidéo bi xale yi di këll magum jëm bëri. yow Mantoulaye miy jàngee oxygène boobu ak sama jàngee xanaa kii rek kenn mënatu ko baate rek. waxul ma kilifa gu toll ni Samba Sarr. vraiment. nga taxaw foofu naan ko. magum jëm xale bu ndaw xale yu tuuti waaye dana leen wex xat na leen leer na rey ngeen xale yu tuuti. waddal ngeen bakkan. bu fekkee nekkoon ci buntu bi ak ñaari yoon benn feebar nag dara jotu ko. dañu ko boole ak ay doom ñu koy këll-këlle ba xolam naxadi. mais ku seetaan vidéo bi xam ni kii dara jotu ko. acca kenn sonal. super.
waaw kon léegi nag bi ci des nag moom. merci beaucoup mooy nañ am leen Lamine. combat bi am leen ci détermination. Augustin Senghor am na ñetti mandat man mi nekkul journaliste sportif sax. ça fait 3 mois maa ngi ciy wax. dëgg la Babacar Ndiaye li mu jiite fédération bi doy na nañ leen xamal ñaari mandat dem ka leen ñëw jël football bi du ndono buñ doon def ay résultats sax am nañu droit ni leen jox leen ñu suñu sport. ñu ngi dem ci ay JO 10 athlètes nañu yóbbu. 9 yëpp éliminé nañu leen. parce que amuñu infrastructure. amuñu ko. sport bi dafa lompoñ dafa sëngéem Sénégal. dëgg la am leen détermination. Augustin nañu jox suñu football jusqu'à ce que ngeen demander départ Matar Ba. na leen ko jaral. dëkk bi kenn moomu ko. mais nag gis nga Alaaji. boo bëggee dëgg affaire bi état bi moo ci ne. loolu mooy dëgg aussi. nañ ko waxte dee. xam nga la gars yi li tax ñu reculer yi yëpp c'est des pressions. parce que mënuma comprendre un ministre de la République. bàyyi ses charges ministérielles ak Sénégal ni mu mel di wër dëkk bi di campagne. ay affaire fédération. dans un pays sérieux loolu du am nañ waxante dëgg. gis nga dëgg bi dañoo war a waxante dëgg. Lamine Gueye tey ci télé bi ci suba. loolu laa lay wax. dama leen ne Augustin Senghor bu nekkoon opposant du sax def ñaari mandat bay ñett bay ñeent. vraiment. ma expliqué la. gis nga Malick Gakou. année ba muy dem ak Senghor. élection. mais ñoom Souleymane Ndéné ñoom Serigne Mbacké Ndiaye tous les ministres de Abdoulaye Wade dañ doon mener campagne contre lui xam nga lu tax. parce que mënul woon nekk ci opposition ci jamono yoo xam ne alaaji local yëpp. Benno Bokk Yaakaar 2009 presque da koo gagné. bëgg a ñëw nanguwaat fédération bi. mais xam nga li ma la wax alaaji. du pouvoir. il fallait kurkur loolu tey moo am. gars yi mënuñu jox fédération bi koo xam ne nekkul ñoom seen poulain wala koo xam ne leer na leen ni kii ci ñoom la far. mais ministre de la République. buy wër di def campagne. ci fédération. ministre des sports ci boppam Matar Ba pataaralam gi nga xam ne da koo pat ki ndi rien consent. mais protocole bi bañ ko njëkkee def rek moom ministère des sports a ngi ci. non moom en tant que tutelle. CNOS mu ngi ci. non dama ne protocole moom en tant que tutelle rek. moom ci boppam moo war a njëkk a taxaw wax waa ji ne ko mbër demal. tëgg ñu bàyyi gars yi gérer. tëgg pression bi mais bëgguñu gëmloo ni parce que président Macky Sall moo waxoon Augustin bàyyil tey dañ ko war mais yooyu c'est très grave. c'est très très grave venant du ministre de la République. Macky Sall du wax kenn. je n'ai rien contre Ablaye Sow mais li muy def ni tegu ko fenn. football bi ñoom moomuñu ko. Macky Sall du wax kenn bàyyil. xam nga la moo tax du wax kenn bàyyil. Macky Sall mosoo gis. on implique le président dans des trucs yooyu. wala ko xaw a bokk ci moom koo xamante ni nii def nga tojaange Macky Sall teg la ci yoon amul. mosuñ fi convoqué sax nitam laa lay wax nii police wala gendarmerie lii xew fédération yi Macky Sall la neex bu ko neexoon suba dina mettre fin aux fonctions de Augustin même bu dee dañ naan sax la fédération est une entité boo xam ni bu indépendante la c'est faux keroog bi football bi yàqoo comité de normalisation kan moo ko fi samp du état. organiser waat encore assemblée générale. xam nga assemblée générale bi lan moo tax ñu aj ko. gis nañu communiqué woo fédé bi ñu naan ay xawma pandémie bi c'est faux. dee gi Samba Sarr dee ak pression bi. booy non booy ñoo leen ne suba def ku fa ñëw. dañuy ñëw mars. dig AG di ko digaale ak ñun. booyee ko wax la veille. parce que arène nationale bi lañ ko waroon defee booy ne kenn du fa AG. dañ ñëw Pikine te rey doomu Pikine bëgg faa ñëwaat encore di yeggalee fa seen kirim bi nañ ñëw. en tout cas daal affaire yi fii li fi xew il faut le dénoncer. amitié lañ ko doon defee baaxatul. parce que léegi nag arène baa ca des ñëw leen fa. te nag kaay ma wax la de gis nga Ahmed affaire bi c'est une machine. moi je le dis je l'assume gis nga affaire bi c'est une machine ñu baree ngi ci biir. ah bon li ñuy def nii affaire AG bi c'est une grande machine lu leer laa la wax. doo dégg li may wax nii ñu bari ñun sama naataangoo yu bari ñemewuñ koo wax. lu garaaw laa lay wax ni lu garaaw. machine à sous. il faut être libre pour nga mën a wax yenn affaires yi mais fii ñu bari ñemewuñ njëkkati seen kàddu ci affaire bi et ça il faut le dénoncer parce que ce football là n'appartient pas à un groupe parce que Sénégal fii bu ñu fi amee déception am na ñoo xam duñu reer. askan bee ko moom donc personne aucun groupe n'a le droit de prendre le peuple en otage. Si les gens ne veulent pas, ils ne veulent pas. Parce que c'est le peuple qui finance le football. Le peuple est souverain. dafa am lu ci am. rencontre boobu yow bi nekk Pikine. sama micro mi ngi ñëw. rencontre boobu yow mi nekk Pikine. lay jokkoo foofu tuuti est-ce que yow yëg nga ko.
lan moo tax Augustin di déplacé wu ci rencontre bu mel noonu te informé wuñu waa police pourquoi ñu bëgg ko def ci catimini amul benn autorité administrative ni sous-préfet ni préfet bu yëg rencontre boobu lu tax informé wuñu nit ñi ci rencontre bu toll noonu ak contexte bi rencontre souterrain la parce que contexte bi déjà daf ko aaye ñu bëgg a dem ko làqatu ba noppi def fa injustice boobu noonu yàlla weer leen gis nga rencontre boobu dañ ko nëbb waaw ak tension bi ni mu toll ci football bi yow ngay dem foofu noonu xam nga li ma la ak ay ministre du takk der du daal alaaji deuxième bi ci des na lay nga wàññi waaw bi ci des booy bi ba ma Samba Sarr anam moom lay laajte ko ba tey man dañu ko nëbb dégg naa dafa daw non dawul ñoom ñoo ko nëbb ñoom ñi ko ba ma wax loo ñoo ko nëbb parce que am na benn journal bu ko bind ci revue de presse bi wax naa turam waa këram kay nee nañ ko gis nañ ko et puis vidéo yi gis nañ ko nii mu jàkkaarloo moom di ko kooku moom mënta rëcc kooku moom fu mu daw mënta rëcc kooku mënta rëcc te sa nga pikin kooku moom mënta rëcc rëcc gi itam dañ koy seetlu de parce que gars yi xam ñi ko def loo nekk ci ginnaaw football bi en train de def rencontre boobu Pikine te informé wuñu police ni autorité yi fa nekk nii la ñuy def de mën nañoo làq booy boobu. dafa am benn président mais Mansour. leen doo nga tax duñ ko làq ñun ñu bañ ko wàcc. mais Mansour fi mu toll nii xam nga famille am ñoom nee nañ duñ bàyyi affaire bi xam nga famille am nee nañ duñ bàyyi affaire bi mu sedd. et je sais que les man mi demoon keroog ci rencontre bi 22h. samedi 22h man dem naa ci rencontre bi amoon au jardin fi nga xam ne fa la Samba Sarr doon toog tous les jours parce que ses enfants dañ fa am benn genre fast food. foofu rek la daan nekk kooku di waxtaan ak nit ñi. keroog 22h man dem naa foofu j'ai vu la détermination des gosses de passage aussi nañ bañ a exciter gosses yi ak ay auto police ak ay auto génie nañ arrêté yooyu quoi. parce que aussi nit ñi mënuñu am naqar keroog bi ma fa demee j'ai trouvé 3 véhicules de police xam nga yooyu aussi day tax day exciter xale yi quoi. alors police dafa war a ñëw avant. voilà nañ xool lu ñu defalee xale yi. avant rencontre bi. que ñu leen di jéem a xoqatal wala di leen. kii parce que tamit yooyu ça passe pas. ñi ba ma grand bi. doy na waar. waaw Chimère. acca ñu dem pip ñëwaat. allo ok trafic waaw. kooku. oui El Hadj Aba. jaajëf waay aywa foo nekk nii. waaw bala maa dem rek ma annoncé la yéen a ngi wax football. DTU maire Henri Camara. ok waaw. léegi am dafa génn at. sama ñu ngi ko. waaw tey lañ koy jullee ci juma Karak. après ñu denc ko Yoff parce que yaay musulman la. yàlla ko yàlla xare àjjana waay bi jaay solo. voilà merci beaucoup l'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7 yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi tàmmoon jaaree ko du côté de Colobane au niveau du rond-point daanaka sax ci autoroute bi jëm foofu la fa la jafe-jafe tàmbalee au niveau du rond-point aussi yéen ñi bàyyi ko soit HLM caserne Samba Diéry Diallo wala boog ñu bàyyi ko fële nga xam ne du côté de la maison du parti socialiste jëm foofu la ak foofu la faw nga xaw a taxilu ci bopp le rond-point yéen ñi yéeg lu ni mel mën ngeen progresser échangeur bu Colobane wutali rond-point bu Espoir foofu la aussi service des mines nga xaw a teg tànk ci pédale bi notre bàyyi ko aussi boulangerie Capa jaare ko nga xam moom mooy intersection bu jëm cimetière bu Bel-Air foofu la aussi des ralentissements c'est dû au porteur su doon dépassé bi le rond-point la voie est libre mën nga progresser tranquille wutali échangeur bu Tirno Selage. aywa Chimère. Teranga xale na leen yoonu États-Unis waaw ak mbégte lu rëy la leen Air Sénégal indil ba ñaari vol ci semaine bi ci yoonu New York wala Washington li ko dalee 479 000 francs CFA kese ci dem beeg dikk bi jënd leen gaaw seeni billet balaa 31 octobre soo leen bëggee tukki fii ak 31 décembre ngir mën a bànneexuwaale ci ñetteelu bagage 23 kilos bi ñu lay baaxee te doo fay dara ngir bépp leeral dem leen ci agence Air Sénégal bi leen gën a jege wala ci www.flyersénégal.com Air Sénégal, esprit teranga. Bubi moo ñu saaf teg ci bëri feeñante bubi moo ñu saaf di la jox ca warte meew laaliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la laaliya meew bi gën ci meew yi wax ma ban la laaliya meew bi gën a neex wax ma ban la meew bi gën a wóor wax ma ban la meew bi gën a sell wax ma ban la meew bi gën ci meew yi wax ma ban la. Un produit Cosidi. kan moo ma terale lii. xanaa man mii sa gawlo kii mooy boisson king boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte
mooy mosaat. king daal king la. doomu king la. king boisson. king boisson. ayo king boisson. king boisson. king boisson. Tambeen. Boy naanaat. king boisson. am na ananas. am na tropical. am na citron. am na orange. am na cola. am na fruit rouge. king boisson. lu bees tax yegsi na. am na citron vert. am na citron jaune. am na feuille de menthe. Morito daal mooy mosaat. king boisson. voilà. Alaaji. waaw. lii de xaw ma deuxième tës la xaw ma quatrième tës en tout cas daal ndaw si. fa mu doon liggéeyee lañ ko jiin sàcc. waaye jiinu sàcc gi nag moo xaw a doy waar patronam. waaw lu jigéen li. waaw moo ko jiin sàcc lu góor li ñëw dëggal ko. ah mu liggéey fa fukki fan ak juróom-benn. loolu ñu ko waroon fayit. fay laalul ba tey bonjour les dégâts. coow la nag fa la jollee. Chimère jox ñu ko. damaa ñëwoon fii ngir liggéey bi ma ñëwee ma am benn agence bu ma demoon léegi ñu am ñu kuñ ma booleel ma dem fa di liggéey léegi nag ñu liggéey quelque temps après daam bi benn jour mu ñëw ne ma man daal sama benn basin dafa réeroon gardien bi ñëw na fekk ko ci kaw te yéen ci kaw yow ak beneen jànk bi yéen a fi nekk fi ñu ko dëpp noonu yéen ñaar rek a fi ne ma ne ko mais fekkoo ko suñuy bagage mu ne ma effectivement du ma ci accuser kenn mais gardien bi yàgg nañu xam naa ko bu baax fii jëlal nañ ma fi valeur u 100 millions dama ne kenn bu mu tudd gardien bi ñu defaat ma ko fi 2 millions te tamit dama ko setal kon xam naa gardien bu baax te ki ci des tamit min naa ko mais yow xaw ma la ma ne ko waaw mais man tamit xaw ma la noonu si laa wooyee man ki ma fa indi woon expliquer ko cas bi ne ko man lii moom mënuma continuer ak lii après moom mu ne ma dinaa fi ñëw mu ñëw fa ñu expliquer et tout mu ne moom accusé wu ma ne ko effectivement neewoo ma carrément yow yaa ko jël mais jëkkëram ñëw na si man ne ma neexul ba neexul nag mais nag nañu waxante dëgg yaa ko jël ma reetaan ma ne ko lu tax nga wax loolu mu ne parce que lii musu fi xew ma ne ko musu fi xew mais yéen xamoo leen ma mais man tamit xaw ma leen du ne ngeen jël nañ seen 100 millions xaw ma seen 2 millions ku leen ne du benn coup bi mu ne déedéet ma ne ko waa baax na xam nga nan ngeen di def da ngeen di woo police ñu def enquête bu ko defee ñu xam nan la affaire bi demee dëgg gi feeñ mu jeex mu ne ma waa baax na bi ma ko waxee daam bi moom dane ma di yow yaa may wax li may def sama kër waaw togg laa la sant yemal sama togg keneen ki yem si ay fobeere ma ne ko waa baax na ki ma fi indi woon bi mu ñëwee ma ne ko lii mënuma ko continuer parce que yaa ngi nekk si kër goo xam ne ñoo ngi lay accuser kon nañ arrêté mu jox ma li nga xam ne laa fi am ma abal ko kooku ne ko waaw nañ def noonu mu ñëw ne day visiter samay bagage visiter gisul dara mu gis benn butéel huile d'olive ne ma huile d'olive bi sama huile d'olive la ma ne ko lii ma demee weekend may ñëw laa ko indaale moom sama huile de fenugrec bi ak karité gi ñooy ànd dama koy defee massage mu ne ma dangay nangamtaan amoo njëgu huile d'olive ma ne ko huile d'olive bii de 2800 defe naa ne huile de fenugrec bi ma jënd 5000 moo ko gën a cher comme que jënd naa di huile bu 5000 wax naa mën a jënd bu 2800 mu nekk foofu saaga ne ma kii du génn kër gi te tuur ma deretam ndax nee na day wax ma koy tontu ma ne ko amoo pour wax ma lay noppil juróom ma jëndoo ma en plus nga may accuser mu ne nag lu tax ma koy wax lool damaa war a noppi suy wax ma ne ko du ma noppi ki ma daam ba ma fa andi woon ne ko kii boo ko naree gaañ di nga jaar sama kaw ba pare ndax sama responsabilité la ne ñu wax noonu ba arrangé mu jóge fa ma ne damay porter plainte par la suite am ku ma si waxtaanal mu ne ma bul def loolu parce que xamoo coow li fu mu jëm fi nga bëgg mu yem fa mun na fa bañ a yem noonu ma ne daam bi léegi na ma fay man lim ma amee ñu ñaanalante si jàmm kooku wax ko mu ne ko duma ko fay su la neexee ngeen porter ma plainte mais duma ko fay léegi man tamit avant loolu di xew bi ma wàccee woon weekend leboon naa xaalis pour lijjanti samay bagage yu doom ci tabaski bi xaalis boobu kooku maa ngi ko waxoon le 10 ndax moom la 5 la ma waroon a fay normalement léegi xaalis boobu nag jaaxal na ma parce que moom waroon na maa fayu ma léegi man aw ma nu ma def
ba lijjanti loolu te moom nee na nañ ko porter plainte mais duma fay te man tamit si xaalis boobu laa yaakaaroon. yow ñaata weer nga liggéey foofu si moom. aw ma fa weer juste man 16 jours laa fa liggéey ndax daa amoon feneen fu ma commencé woon. ñaata ngeen waxante woon weer. ñoo ngi waxante woon 80 000 weer. 80 000 léegi bu fekkee ne un mois bi génne nga ci 16 jours yi nga liggéey ñaata la. moo ngi war a nekk 40 000. 40 et quelques mais 40 000 man loolu laa bàyyi xel. kon instant bi nii loolu la yoreel quoi. loolu la ma yoreel waa. léegi moom la moo tax mu ne du la fay fan la ko teg. topp bakkanam rek di def lu ko neex xëy na moom dafa jàpp ne moom moo ñu sut comme que moom yaakaar na ne yow huile d'olive rek mënoo koo am ci loolu la jàpp ngir accuser la kon kooku moom tegu la fenn moo tax mu bëgg a tëdd sa xaalis ëpp la doole te maa ngi woon sama njaboot ginnaaw ñëw fii ngir liggéey léegi tabaski bi egsi na awma lu ma yóbbu ci sama njaboot te depuis boobu ba tey maa ngi war a ñibbi sama kër mënuma wax ba ñibbi ndax xaalisu jàmbur man tamit bi ma engagé ngir yaakaaroon ci loolu mu may fay. léegi daam bi nga xamante ne moo la boole woon ak moom léegi moom lan moo ciy position actuellement. moom de dañu ma woon dinaa ci jàpp mais depuis loolu moom tamit maa ngi koy envoyé ay message bu wuyuwuma waxu ci dara depuis boobu déggaatuma ci moom dara tey jii doo nga envoyé naa ko message woowu ma bippe ko tamit woowu ma. yow da nga fas yéene porte plainte wala yow lan nga bëgg a def yow. porte plainte bi ma ko naree dafa am ku ne ma comme que yow sa famille yëguñu woon ne yow da ngay liggéey soo engagé woo plainte tamit coow li mën naa egg foo xam ne bëggoo mu egg fa mais nag man tamit jaaxle naa ins bi ndax tamit maa ngi jëloon xaalisu jàmbur xaw ma nan laa war a def pour rembourser xaalis jàmm ndax diggante bi mënuma fee liggéeyaat ba lijjanti somme bi ma war a jox kooku noonu waaw léegi. mais daal moom bu la fayee xaalis bi nga xamante ne loolu la yow di nga ci mën a fay say bor pass yi. xam naa bor yi moom 41 000 laa war a jox kooku man daal ku ma si dimbali moo xam moom mooy lijjanti fay ma ndax tamit damaa jaaxle torop boobu ba tey maa ngi war a ñibbi ci sama njaboot mënumaa wax ba ñibbi ndax bor boobu tey ji wàcc naa sama njaboot ñëw fii ngir liggéey bëggoon su ma demee bëggal sama njaboot waaye mënuma ko ndax tey jii daam boobu tardeel na ma su dul woon ak moom li mu def tey dina engagé wu waat ci beneen liggéey mais li mu def ragalloo na ma ba tax ñemewu ma engagé wu waat ci liggéey te maa ngi woon bàyyi sama famille ngir ñëw dimbali sama famille mais ins bi xamatuma nan laa war a def. sama kàddu gu mujj xanaa ku ma si dimbali rek ci lu mën a doon rek ins bi moom sama bopp bi da cee tëju torop te aw ma si beneen pexe wax dëgg yàlla. D'accord, merci. En tout cas daal alaaji en tout cas day xanaa ñaanal ko rek naa ni daal fi mu nekk nii daal patron mi tamit nañ ci jàpp nag fay ko. vraiment. am na ñoo xam ne noonu la ñuy def de dañuy jël jànk bu ñu liggéeyee quelques jours bañ a fay ñu tàppale histoire. jiñ la sàcc. non nga dem. loolu moom rafetul. bari nañu koy def système boobu dañu moom ñaaw na moom. bari nañu koy def duñu fay. loolu day moom rafetul moom. loolu day moom vraiment nag moom loolu moom rafetul. loolu day rafetul moom. tey de moom alaaji. la baax na Lamine Gueye. waaw man de ñu jaalewaat rek waaw di joxante di jox ñëpp rendez-vous 17h. donc am yaakaar ci ni la justice soit faite. waaw fi justice soit faite 17h dinañ ko jébal boromam sëgu Pikine yi. sëgu Pikine yi. ci profité aussi di ñaanal sama yaay Jeannette Ndaw mooy yaayu Ndey Faatu. dañ ko doon ñaanal démb moo doon anniversaire am. ñaanalaale sunu papa Ibrahima Gueye mais également sunu grand Mamadou Gueye ñoom ñëpp ñaan yàlla. xare leen àjjana yi gën a kawe ak ñi leen jiitu. amiin yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi. Papa Pascal Ndiaye mi dañ ko cambriolé. jàppale ko rek démb dañoo yóbbu ñetti carte gabam. carte d'identité CBA woo ci turu Pascal Ndiaye ak ci kii ak yeneen pièces. ko gis rek na woote 78 250 85 27. yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi. amiin waay yàlla suturaal yàlla jàppale yàlla nu yàlla aar te yàlla taxaw. amiin yal na yàlla guddal fan wi teraanga yi yàlla na yokk. amiin yàlla balaa leen ñoo jiitu yëpp yal na leen yàlla xare àjjana. feebar yal na yàlla fëgg seen bopp caabi féete ginnaaw tamit yàlla na leen fa yàlla génnee nga xam ne dañ koo yowal mbas mi la yàlla na fi jóge waay caay waay jile
Alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon nag ci xarale gi tey nag gis nga ko ñu amoon nag gan du président Lamine Gueye gan goo xam ne tam moom tamit du gan la waaw kay ne ci biir kër gi nag ak lii nga xam ne daal mooy jafe-jafe bi nga xam ne nag moom moo am ci diwaanu Pikine jaalewaat nag njabootu Samba Sarr gépp ñaanal ko tamit yàlla xare ko ci àjjuna yu gën a kawe miin màkka miin mi leen su mu nawraa ngi nii ak sama doom ji jigéen ji anakan lañ dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bande asur bandi xoree Sérif Ahmed Aïdara Karara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye di leen jox ko ndig daje suba incha allah. Sendwave, c'est une application